dal leen jàmm ci Kër Bamba Immo Kër Bamba Immo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Immo fii ci Touba Kër Bamba Immo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Immo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Immo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89. rabbun buur la moo bindi jaam yi dina Seex Saaliw Mbàkke tibal te jox an ngaar udul jaale yaay doomi Bamba nit yi jëriñ yëpp sa baay la mu doy la Baay Saaliw Seex Saaliw Mbàkke tibal te jox an ngaar udul jaale yaay doomi Bamba nit yi jëriñ yëpp sa baay la mu doy la Baay Saaliw Seex Saaliw Mbàkke tibal te jox an ngaar udul jaale yaay doomi Bamba rijaalu laa ilaaha sal fekk na baayam alhamdulillah sant Yàlla santu Sëriñ Saaliw Mbàkke mi ma illa yàlla man loo jubal taxaw ca kaw màggal Sëriñ Saaliw ko def yàlla boo faatu rek ci man ay alhamdulillah sant Yàlla sant Sëriñ Saaliw Mbàkke mi ma illa alhamdulillah sant Yàlla sant Sëriñ Saaliw Mbàkke mi ma illa alamin bay san jërëjëf Mbàkke ma illa ci day waral ni leen lu dul man maa ngi sant man maa ci jàmm yi Seex Saaliw yaa ne ànd yaa ne xade yàlla maa ngi ma ànd mu sant Seex Saaliw ku bëgg Sëñ Saaliw defal ni sa loxo nu màggal Baay San Mbàkke ma ila sankore Allah salbi sama ila Allah Seexul Xaadim nee na ila sankore Allah salbi sama ila Allah ku sopp Sëriñ Bamba loxo ca kaw na min muhammi daay li wan aw daay salbe aw daay daay aw da kuy Baay Faal defal
لم ينخل دائما أو داء زلبه أو داء أو داء الذي فلو باخ موسنجين أموسنجين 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 كبك سري فلو دفل مي موسنجين أموسنجين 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 أنا صفيك على سباي من أموسنجين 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 كبك سري فلو باي من أموسنجين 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 سيفلو بي دف دي دين أكورير ممكن دينا خامل لارينا باي من دالس باي من بالله سيفلو باخ أموسنجين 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 سيفلو بي دف دي دين أكورير ممكن دينا خامل لارينا Bay Karim Mbacké baax jumaa ji mat na te courant bi ñëw na Sëñ Fallu ndox mi wal na Tuuba di réew mi kenn du fay bëgg si Abdou Karim defal ni sa loxo màggal billahi Sëñ Fallu baax jumaa ji mat na te courant bi ñëw na Sëñ Fallu ndox mi wal na Tuuba di réew mi kenn du fay Bay Karim Mbacké baayu mayan be mooy baayu soxna may laat jumaa ji mat na te courant bi ñëw na Sëñ Fallu ndox mi wal na Tuuba di réew mi kenn du fay daal waaw baay bee billahi Sëñ Fallu baax ma nan la waaw si jëf ji daa foora juróom ñaari sooro yëmbul ci réew mi noo ko am tama saalik ñëw na gëm naa ni juróom ñaari sooro Sëñ Fallu baax du yàgg yaakaar te kum seet du doo xaar Sëñ Fallu yi baaru lan waar di wër na réew ma yàgg yaakaar kum seet du doo xaar Sëñ Fallu baaru lan waar wër na réew ma Alaaji Fallu yi baaru lan waar di wër na réew ma Sëñ Fallu baaru lan waar wër na réew ma sopp Sëñ Fallu Mbacké yi baaru lan waar wër na réew ma Sëñ Fallu baaru lan waar wër na réew ma Alaaji Fallu yi baaru lan waar di wër na réew ma Sëñ Fallu baaru lan waar wër na réew ma sopp Sëñ Fallu Mbacké yi baaru lan waar wër na réew ma Sëñ Fallu baaru lan waar wër na réew ma moo tax naan ma tëgg naan ani ndam ani ko teg bay daam ca aljana waa ani ko teg Cheikh Saliou Mbacké ba dikki nga yéere di nga yéere te taxula bew Mbacké doy nga ko borom jàmm ji yaay borom jamono borom jamono yaa ñu moom te taw naa doy nga ko si Cheikh Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko si Cheikh Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko si Cheikh Mbacké si Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko Sëñ Cheikh Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko Sëñ Cheikh Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko ku sopp Sëñ Cheikh Mbacké defal ni sa loxo sama ma demoon gee taxula doy nga ko Sëñ Cheikh Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko Sëñ Cheikh Mahmadan sama ma demoon gee taxula doy nga ko ku sopp Sëñ Cheikh Mbacké defal ni sa loxo ci borom Tuuba Mbella taxula doy nga ko Cheikh Mbacké Sëñ Mahmadan sama ma demoon gee taxula ak jàmbar ku bëgg Sëñ Cheikh defal ni sa loxo ci borom Tuuba Mbella taxula doy nga ko Sëñ Cheikh Mbacké danga baax Cheikh Massamba mooy sama taxula
Sëñ Cheikh Mbacke danga baax Cheikh Massamba mooy zaman bëgg Sëriñ Massamba defal ni sa loxo ci Sëriñ Mahmadan a baax ku baax Sëñ Cheikh Mahmadan sa maama demoon géej Cheikh Ibra Fall yaa ma suturaal am Cheikh Fall Amar Fall Ñamana Njaay Fall kuy Baay Fall nan ko màggal Cheikh Fall jar na loolo kuy Baay Fall nan ko màggal Cheikh Fall jar na loolo may ja dige Kumba Fall jaaraama maam Cheikh Fall Amar Fall Sayar Njaay ay borom ngal lu géej yaa ngi Cheikh Ibra sopp maam Cheikh Fall borom Jabi Fall kenn du moom ku bëgg xalifa bi defal ni nu màggal Sëñ Muntaxa Ba borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa Ba yal na fa yàgg borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa Ba borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa Ba bala ay sa loo fi gën a yàgg xiiwal yi baawaan Sëñ Muntaxa lu fi gën a yàgg xiiwal yi baawaan lu fi gën a yàgg xiiwal yi baawaan ku bëgg xalifa bi jugal taxaw màggal Sëñ Muntaxa Ba borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa Ba kenn du moom borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa Ba amam Seexu doy na kuréel yàlla bil Mustafa sindidi yàlla wa bi xale dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89